bismillah lakdar yàllaaw mu ni bismillahi maa ngi doore ci tudd yàlla sama boroom moom yàlla nag laay waxal ni ko ik fi nii na nga ma fegal al akdaar nëx-nëx ya yàllaahu yow yàlla safil baqaabi li fii ka yàllaaw safil baqaa na nga ma sellalal sama des ci àdduna bi ci darajey kon yanant bi alayhi salaatu wa salaam fii ka ci yow yàlla lii ñeel ma yàllaahu yow yàlla yaa man laa lamru yaa man laa sarika lahu li tax ma la koy ñaan yaa man yow yaay ki nga xam ni lahoo ñeel na ko al amru mbir yëpp yaa man yow mi nga xam ni laa sarika lahu amoo sociétaire kenn du la jàppale kenn nuru la wasi wa malik wadlix fii ka yàllaaw wasix nag ma yaatalal wa malik nag ma moomalel wa atlix nag ma boyal fii ka ci sa nguur gi yàllaahu yow yàlla wajaatuka al yawma yaa rahmaanu murtajiyan jubale naa la sama lépp bis ni ki tey man Sëriñ Tuubaa yaa rahmaanu yow yàlla mi yor xéewalu jaam ñépp murtajiyan tamay aji yaakaar ci yow fawsi bi ma sirtu fi dunyaaka yàllaaw nu ni mbàkke looy yaakaar mu ni fawsi sama texe bi ma sirtu ci nim ma soobe fii dunyaaka ci sa adduna bi yàllaahu yow yàlla anta rahimu la si arjo bi rahmati yow yàlla yaay aji xéewale ji xéewale ëllëg say jaam yow mi nga xam ni yaakaar naa sa yërmande allahu laaqiya duran min ka yàllaaw maa ngi yaakaar yàlla bu ma dajeek benn lor bu jóge ci yow yow yàlla sama borom malik yamini wa qalbi suhla ya maliki yow yàlla koo moomale mbir mu moom ko kon na nga moomale sama ndijoor bii na nga moomale yow yàlla mi aji moom ji lépp tey aji buur bi ci lépp sama xol lépp lu ma lay laaj bilaa hisaabin bi joodin minka yàllaaw te bu ma moomale dara àndaaleeg di ma réglé nag ma moomale ci lu dul réglé te nga defal ma sag tab gu bàyyikoo ci yow yàlla xadarta siriya yaa xudoosu murtaliyan li tax ma jaaxal ñépp xamuñu sama secret yaa ko sellal yow yàlla koo sellalal secret mi kenn du ci xam dara yaa sellal sama secret yow mi aji sell ji ma àndaaleeg di la gërëm ani waan karadi tuddara yàllaaw ma ànd ak di la gërëm nga ànd ak di ma gërëm yow yàlla gërëm naa la giiru dund yow yàlla anta salaamu la si salamta kulli yamin yow yàlla mi aji jàmmal yow yàlla mi nga xam ne ku am jàmm yaa ko may maa ngi lay ñaan sa nga jàmmal ma yow yàlla yaa bi nafsi bi tayin milka yàllaaw te nga musal ma ci sama ayibi bopp defal ma ko nag ci tay mooy ci taxañal ma ko jox ma ko yow yàlla wa bil muhayminu li sat bi tiraay kama al muhayminu daa bokki turu yàlla yi mooy ki nga xam ne dafa présenté wu fépp la not dara ëmb ko dara du ko échappé maa ngi lay ñaan ci tur woowu yow yàlla nga seereel ma yow yàlla jaxasoogu ma jaxasoog lépp lu la neex xat bixtu sirran ilal jannaati yàlla nga seeral ma ni jaay naa sama lépp jënde ko yow yàlla sa mbóot sa secret ba keroog may tàbbi aljana antalasi sulasi abqi bi sati yow yàlla mi nga xam yaay aji tedd maa ngi sàkku ci yow ci sa teddange gi isan yu xallidu li takrima yàllaaw teddange goo xam ni daf may béelal daf may saxalal lépp luy xeetu teraanga yow yàlla ajbartali nakal jabaar duna li xam yow yàlla mi nga xam loo jàng mu jàng maa ngi lay ñaan nga jangal ma yow yàlla mi nga xam yaay aji jangal lépp di aji jagal lépp maa ngi lay ñaan ci lu dul daje sax ku lay daabi la si lixtarta yàlla mboolem samay noon nag laa bëgg nga jangal ma leen ba duñ ma mënal dara yow yàlla mi nga xam ni di yaa ma tànnal lépp loo xam ni moo ma ñeel kabaytani kulla si kibrin bila kullafin fegal nga ma képp koo xam daa am ak rëy ci lu dul benn condition kon maa ngi lay ñaanaat nga fegal ma yaa mutakabbirul tal kulla yàllaaw yow yàlla mi aji màgg ci lépp nag nga xam yaa ma tàggatal lépp yow yàlla yaa xaaliqal xalqi li xuluq ma sa abadan yow yàlla mi aji sàkk ji mbindeef yépp maa ngi lay ñaan nag kon yow yàlla na nga ma sàkkal lépp lu ma neex rek nag ma ko jox bil bisri wa safi wa ridwaan yàlla te lag may jox na ànd ak sa mbégte na ànd ak sell na ànd ak sa ngërëm yaa baari al xalqi xulli nafa duna azam yow yàlla mi aji fent ji àdduna te aji sos ji mbindeef yépp maa ngi lay ñaan nga wommatal ma sag njariñ te ñoo du ànd ak benn lor waxudul yàlla ajralil jannaati yàlla maa ngi lay ñaan na nga ma wommatal mboolem yool ak pay ak salaire joo xam ne day
jóge fii ànd ak man ba biir aljanna. antal musawiru xalil li nabi busaran. yow yàlla mi nga xam ne yaay niral ku la neex sa jaam yaa koy melal nu la neex maa ngi ñaan ci darajay yanantu bi nga daal di saxal ak mbégte ñeel ko. wasawiran li yadunal makri yàlla. maa ngi lay ñaan tamit nga daal di may ñoŋalal sama lépp ci lu ànd ak benn pexe yow yàlla. xabartali kula sanbin xarataytu bi. jaam bu ne day indi bàkkaar su fekkee indi naa bàkkaar yow yàlla nag ma jéggal mboolem bàkkaar bu ma indaale jëla la woo. li sabbi sukriya ya xafaaru yàlla. yow yàlla seereel cant gu ma la cant yow yàlla miy jéggale bàkkaar ku la neex. xaartali rabbi abdaay bila sababin. yow yàlla yaa ma notal samay noon yow yàlla sama borom ci lu ànd ak benn sabab. min yamituka yaa xahaaru yàlla. kon war na ci man nag ma lay gërëm maa ngi lay sant yow yàlla mi aji not sa jaam yépp. waabtali min ka suulam faaxa maslabati. may nga ma yow yàlla jóge ci yow li ma doon laaj loo xam ni féete na kaw sax la ma doon laaj. falaka sugriya yaa wahaabu yàlla. kon ñeel na la sama cant man xaadimu rasul yow yàlla mi aji mayaakoon bi. lii xutaas maana laji yaa man la umri. dafa am fanweer ak ñett yu sëñ Tuubaa araamaloon ci boppam te daganoon na ci moom nag waaye yépp moo ne maa ko bàyyi ngir jox ko sama borom ci xeeti lekk ak xeeti naan xeeti nelaw xeeti wokkatu xeeti gestu yépp la bàyyi ba muy fanweer ak ñett mu ne nag yow yàlla wommatal nga ma nag njëgu loola ma bàyyi woon muy laj jiim ci 3 la laam 30 muy 33 yu ma bàyyi woon yow yàlla mi nga xam yaa yor sama dund. waxu taliir sa yaara saaxu yàlla. yow yàlla wommatal nga ma sa wërsëg wi nga xam du jeex yow mi aji wërsëgal ci. fatatali kula baabin kunta faatiho. ubbil nga ma bépp bunt boo xam ni nga ko daan ubbile sa gaa yu baax yi ubbil nga ma ko. liawliyaayika yaa fataahu yàlla. na nga daan ubbile say bunt say wàllu yu yàlla yooyu ubbil nga ma ko yow yàlla mi aji ubbi ji. alam tanil xaybaata sirtu muntabiyan. léeg-léeg ñu naan jàmm xamul dara ci xaybu bu la yàlla xamalee nga xam nee na yow yàlla yaa ma xamal sa xaybu ba ma xam li nëbbu jaam ñi xam naa ko man sëñ Tuubaa mujj naa di ko yeewu ci say mbir. antal alimu la si alamta yàlla. li tax nag ma wax ko mooy antal alimu yow yàlla yaay aji xam ci nga xam ni umpale woo dara mi nga xam ni nag xamal nga ma yow yàlla. xabalta yaa xaafidul ahwa wan sarafat. yow yàlla mi nga xam ne yaa ngëb lépp ci sa loxo di aji ngëb ji ngëbal nga ma lépp lu warul daal koy wiññi ba mu dem feneen fudul man. li xayri naawi yakalak daar yàlla. bi nga ngëbee yi dul noonu yépp da nga koo wëlbati mu dem ci feneen fudul man niki nëx-nëx yi. basata yaa baasitul amaala libiri daan. nee na yow yàlla ñoddi nga yow yàlla mi nga xam yaay ñoddi mébét yi ñoddil nga ma samay mébét àndaale gërëm ma. faskur mu baasatati daarayni yàlla. kon yow yàlla na nga ma santal mboolem li nga ma ñoddil àdduna ak alaaxira. xafalta yaa xaafidul daali wa ma daw. nee na suufeel nga yow yàlla ñépp ñi nga xam ne samay noonu lañu ba mujj nañu suufe ñoom ñëwee yoon ñépp. li xayri naawi bi xafdin min ka yàlla. ñu jëm ci feneen fudul sama wàll yow yàlla mi nga xam ni yaa ma defal ak suufeel joo xam ni suufeel na samay noon jóge ci yow. rafata yaa raafiu daarayni martabati. yow yàlla mi aji yëkkatil nga ma àdduna ak alaaxira sama martaba képp koo bëgg a suufeel da ngay mujj di wax saf xorom. bilan xifaadin bi fadlil minka yàlla. bi nga yëkkatee sama daraja nag dootul ànd ak ma suufe ci dara loolu nag yaa ma ko defal ci sa ngëneel yow mi dul jeexal dara yow yàlla. antal muisu la si la samtu isatu. yow yàlla yaay aji teral ji nga xam ni yow taxoo naa ak sa teddange. xilam muy san way ban fii ka yàlla. ci laa nekk di sa xarit boo xam ni ku ñu teral la ku ñu sopp la fii ka ci yow yàlla. antal musilu la si sallat li sati. yow yàlla yaay aji daaneel ak toroxal ku la neex te dina toroxal ci sa teddange. alin suwal jinnu wa saytaanu yàlla. bu la neexee nit jinne ak saytaane ñépp toroxe ci sa teddange. anta samiu la si naajeytu samanan. yow yàlla yaay aji dégg ji nga xam ni lépp ngay dégg yow mi nga xam ni déeyante na ak yow ci giiru dund. wabil masaraati li xat jutta yàlla. bi mu ko defee nag ci nga ma wommatal mboolem yu nekk yoo xam daf may bégloo yow yàlla. antal basiiru la si li xaada jumlatama. yow yàlla yaay aji gis ñi nga xam ni dara nëbbuwul ci yow mi nga xam wommatal nga ma mboolem la nga xam ni. lixtarta dunya wa uxra minka yàlla. wommatal nga ma mboolem la nga ma tànnal ci àdduna ak ci àllaaxira bàyyi koo ci yow yàlla. hakamta yaa
hakimul baqi bi kawza yow yàlla mi nga xam ni koo xereñe mu xereñ yàlla dafa nekk aji xereñ ba pare di xereñe jaamam nu mu ko soobee moom yàlla akanta ya hakimul baqi bi kawza yàlla su fekkoon dafa xereñ ba nopp te xaralewul kon bu jën génnee ci biir géej kenn du jaraat ñu jël jën di ko xorom fawsi bima xaaba min busraka yàlla yàlla sàkk géej xarale la ko sàkke waaye xereñ a tax mu fexe ba jën génn ci biir géej saf-sàpp ak xorom te bala ngaa lekkaat sa jën xoromaat jën wi fi jóge atalta yaaduladay bi xayri li xam loolu day wane xereñu sunu borom xarale daa am xereñ am mu ni ko nag xakamta xereñe nga yaa xakamul baax yi yow yàlla mi aji xereñe ci lépp tey aji des bu fi ñëpp jógee ci laa nekke man sëñ Tuubaa di boroomuk texe ca la nga xam ni moom nga ma tànnal ci sa mbégte yow yàlla sama borom kon nag atalta yaa adlu aadai bi xayri liqan wala diraarin wali qad kunta yàllaaw nërmeelal nga ma samay noon yëpp ba ñu mat sëkk jarul sax may rencontré ak ñoom yow yàlla yaa ma leen nërmeelal anta latifu la si qad qutali abadan ci lu àndut ak benn lor yow yàlla danga maa nekkal waaye yaay aji ñeewantal ji nga xam ni wommatal nga ma ba faw lutfan ajiban yasidul fikra yàllaaw ñeewantal ju yéeme joo xam day dolli sama xalaat ci yow yàlla antal xabiiru la si ayatu xubratu yow yàlla yaa aji deñ ji kumpa ji nga xam ni fexe nga ba ma jàkkaarloog sa li nga deñee kumpa ci lépp waxu tali min nga ilmal xay bi yàlla wommatal nga ma tam jóge ci yow ilmul xay bi mooy xam-xamu yi fàddu antal alimu la si sasata jumlatamam yow yàlla yaay aji am ji sago yaay aji lewet ji nga xam ni dàqal nga ma lépp loo xam ni lam tardawum lii li xayri dara yàlla lépp loo xam ni gërëmoo ko yow yàlla dàqalam nga ma ko mu dem ci keneen ku dul man giiru dund andala si mu la si baana na saamatu yaay aji màgg ji nga xam ni feeñ na sax màgg gi nga màgg yow yàlla lii xuta fadlan asi man min ka yàlla wommatal nga ma sa ngëneel yow yàlla ngëneel gu màgg bàyyi koo ci yow antal xafuuru la si lii xuta maxfiratan yow yàlla yaay aji jéggale say jaam num la soobe yow yàlla nag wommatal nga ma sa njéggal maa duyoo bi raditu an ka yàlla faral nga ma samay ayib samay sikk ci lool nag ci laa la gërëme yow yàlla da sakooru la si kulli la day karidan nee na yow yàlla yaay aji cant gi nga xam ni nag sama lépp ci yow ngërëm la wali sakarta jami asan yàlla yow yàlla sant nga mboolem samay jëf ci sa nguur gi antal aliyu la si alaytani abadan yow yàlla yaay aji kawe ci lépp yaa ma yëkkatil sama lépp ba faaw bi xayri makrin wali alalta yàlla sëñ Abdoulaat nee na bari pexe nekk ci dëgg da koo gën a wóor kon nag li nga ma defal samay pexe taxul yow yàlla yaa ko man yaa ma defal loolu si sama pexe antal kabiru la si banat kabaratu yow yàlla yaay aji màgg ji nga xam ni feeñ na sa màgg gi ci jaam ñépp di xotamin ka kabiral ajri yàlla wommatal nga ma jóge ci yow pay goo xam ne yool goo xam ne aji màgg la yow yàlla anta rabitu la si wajada fi abadin yow yàlla yaay aji wattu aji peeg ji nga xamante ni nii dëgmal naa sama lépp jox la ko ba faw ila si waayalida wadura yàlla dina jëm ci feneen fu dul sama wàll ay noon ak i lor yow yàlla antal muqiitu la si xalattali raqadan yow yàlla mi nga xam ne yaay dundal ku la neex yow yàlla mi taxawal ku la neex di dëgëral ku la neex yow yaa ma defaral mu sax sama xéememteef bila isabin ilal jannati yàlla ci lu àndut ak benn regle nag ba keroog may tàbbi biir aljanna antala si bu la si xadik tafaytu bi yow yàlla yaay aji nag wattu aji peeg ci lépp yow yàlla yaa ma fege naa wala boog doyloo naa ci sa jëmm ji walif may wuti leneen wal sa wal kaddi yàlla walif may wuti ji ku ma fegal samay noon wala ay lor wala ay coona yem naa ci yow yàlla nga fegal ma lépp antal jalilu laziza xat jalalatu yow yàlla yaay aji màgg ji nga xam ni mànge na ci yow sa màgg gi ila siwaana li daarayni yàlla màngal na mu jëm ci feneen fu dul sunu wàllu noon ya ci àdduna ak ci àllaaxira yow yàlla antal karimu lazi xat xutali karama yow yàlla yaay aji tedd ji nga xam ni wommatal nga ma sag tedd nge duniya wa uxra ma tabsir yàlla nga defal ma ko ci àdduna bii nu nekk defal ma ko ëllëg ci àllaaxira àndaaleeg mbégte yow yàlla anta raxibu lazi baanat siyaanatu yow yàlla yaay aji fuglu ji nga xam ni feeñ na fàng sa sange gi nga ma sangel yow yàlla kuliyati an siwa ridwani yàlla
sange goo sangel sama lépp ba du dem ci ludul sa ngërëm yow yàlla. antal majibu lasin xaadat bi xayri anam. yow yàlla yaay aji wuyu sa jaam bi nga xamante ne wammatal nga ma ci lu ànd ak benn coona. ijaabatun minka lii lixtarta yàlla. ak wuyu goo xam ni daa jóge ci yow ànd ak li nga ma tànnal. wa innaka alwaasiul baaqi wali abadan. yow yàlla miy aji yaatu ci lépp nga xam sa dara tuutiwul yow yàlla miy aji des bu fi lépp jógee yow yàlla yaa ma defal ba faw. wala dadawsi atan bil idxi yàlla. yaa ma defal ak yaatu gooma yaatalal sama mbir àndal ak boyal ma daal may mbaa yàlla. anta lakiimu lasi adlaxtani li siwa. yow yàlla yaay aji xerañ ji nga xamante ni boyal nga sama lépp. masaani wa ma awta suu yàlla. ba du ma jëm ci lu dul loo xam ne lu ma neex rek lay doon waaye lu ma naqari du ma dëgmal fegal nga ma tam lépp lu warul. antal waduudu lasin xaadat mawaadatu. yow yàlla yaay aji sopp ji aji cofeel ji nga xamante ne nii wommatu na sa cofeel. lii sarmadan birida wal xurbi yàlla. ñeel ma man xaadimu rasul ba faw àndaaleeg sa ngërëm ak sa jige. antal majidu lazi baana majaadatu. yaay aji tedd yow yàlla di aji màgg ji nga xam ne sag màgg ak sag tedd nga feeñ na. xutali min ka majidan faaxa yàlla. wommatal nga ma jóge ci yow sunu boroom loo xam ne ak tedd nga lay doon joo xam dafa féete kaw. way nakal baayisul mubqi bila dararin. yow yàlla mi nga xamante ni nag yaay yónni say jaam yaay dekkal say jaam yaay desal sab jaam yaa ko fii dindi yow yàlla ci lu ànd ak lor. kafaytani jumlatal akdaar yàlla. fegal nga ma mboolem lii ay nëx-nëx yow yàlla. anta sayyidul lasin qaadat saadatu. yow yàlla mi aji seere ci lépp nga xam ni wommatu na sak seere. lii bi tiraayika minni saaka yàlla. àndaaleeg sama jaxasoo ak yow yàlla sama borom. yaa xulisat bi aqi wa mu jumlatama. yow yàlla mi aju dëggu ji yow yàlla seereel nga ma ak dëggu koo xam danga maa fegaaleel mboolem loo xam ni. lam tardali mudlaxan bil fadl yàlla. fegal nga ma mboolem loo gërëmul yow yàlla lum ci doon ci sa ngëneel yow yàlla. antal wakiilu lasi qad iktafaytu bi. yow yàlla yaay aji wéeru ji nga xam ni ku wakkilu ci yow du daanu du ñàkk kon yow yàlla wéeru naa ci yow yàlla walif may wuti leneen. fii daf'i wal jalbi yaa sal xalqi yàlla. fii daf'i wal jalbi nag ci bu may ñor di mbir wala ma koy jiñ ci yow yàlla lay wéeru yow mi nga xam yaa moom mbindeef yépp. antal xawiyu lasi xawaytani biridan. yow yàlla yaay aji dëgër ji nga xam ni dëgëral nga ma sa lépp ak ngërëm. fii sirri wal jaari yaa sal amni yàlla. ci lu nëbbu ak ci lu feeñ àndaaleeg may boroomuk nag dégg nga kóolute yow yàlla. antal matiinu lasi qad kuntali bi munan. yow yàlla yaay aji dëgër ji nga xamante ne nekkal nga ma ci sama mébét. wala tuwaajuli makru yàlla. te dootuma dëgmal mukk lépp loo xam lu ñu sib la ci yow yàlla. antal waliyu lasi la taxi badalam. yow yàlla yaay aji méngoo sama mbir téyel ma sama lépp moo tax duma sàkku man sëñ Tuubaa ku la remplacer. kunta bi taamin yàlla. ci loolu nag ci nga ma nekkale ci darajey nii ma wakkiloo ci yow di ma wóoluloo ci lépp mbir. antal amidu lasi wajatali ni'ama. yow yàlla yaay aji sant ji aji gërëm ji nga xam ni dëgmal naa sama lépp jox la ko ci xéewal. bilaa xururin wa xayril makri yàlla. nga daal di jubale say xéewal jox ma ko ci lu àndut ak woru ci lu àndut ak benn pexe. yaa musiyal xalqi wala siyaay jumlatiha. yow yàlla mi aji fas di aji takk mboole mbindee fi dara échappé wu la ci ñoom ak mboole mbir yi. kafaytani durrama asayta yàlla. mu ni yow yàlla nag fegal nga ma loru mboolem li nga takk ci sa nguur gi dara du la échappé yow yàlla. yaa mubdial xalqi yaa man la tuwajjuli. yow yàlla mi nga xam ne yaa sos mbindeef yépp yaa fexe ñu door yow yàlla moom nga xam ni du la dëgmal mukk. maa laa uxibu raditu anka yàlla. lu dul rek sama cofeel jëm si ci yow àndaaleeg ma lay gërëm. muy doomada awdil xutali karaman. yow yàlla mi nga xam ne yaay matal ab dëyal yow yàlla moomu gërëm naa la yow yàlla woo matal nga ma sa tedd nge. fii kulli saarin wa yawmin fii ka yàlla. ci bépp weer ak ci bépp bis ci yow yàlla. muy bi xayri ayatin juttali abadan falaka. sukuri bi safil umuri yàlla. waaw bismillah. mumitu qad suxta mawti lil xidda walawm. makari suxta fi daarayni yàlla. waaw mumitu yow yàlla mi rey ku la neex nga xam yaay dundal yaay rey wommatal nga ma samag dee joxal ma ko ñi nga xam ñooy noonu yàlla yi. makari suxta fi daarayni yàlla.
ñeel na leen tam mboolem yi ñu sib yow yàlla wommatal nga ma mboolem nag yi ma bëgg ci àdduna ak alaxira yaa yoon di wa sugri maridaayamam yow yàlla mi aji dun te doo faatu yow yàlla moomu sama cantu xol ak sama cantuk ngërëm àndaaleeg sama cantuk jëf boole naa lépp jox la ko yow yàlla ak ngërëm ni ya xus doona suxtin min ka yàllaaw kon xus min ni ya na nga jàpp jóge ci man doona suxtin ci lu ànd ak benn mer min ko jóge ci yow yàlla yow yàlla mi nga xam yaay aji dëgëral sab jaam yaay aji taxawal sab jaam yow yàlla wommatal nga ma mboolem lu ma doon sàkku bi xayri kasbin ilal jannati yàlla ci lu àndut ak may fàggul sama bopp dara ba keroog may tàbbi aljanna aw sartali waajidul asmaana doonanan yow yàlla mi nga xam ni daal yaay may wommatal yaa tax ma jot mboolem samay njëg ci lu dul coono yow yàlla moomu àggale nga ma ci sa jëmm lakkal wujaadu la si lii baana yàlla ñeel na la nag ak am goo xam ni sa existence goo xam dafa feeñ fàng ci man Sëñ Tuubaa yaa maajudul alniya daarayni muhtaliyan yow yàlla mi nga xam yaay aji màgg maa ngi lay te nga aji yëkkati sama lépp àdduna ak alaxira bi xayri kibrin wa hujbin rabbi yàlla ci lu àndut ak nag benn pexe wala benn naw sama jëf wala aaw yaa waaye du alniya daarayni munfaridan nee na yow yàlla mi nga xamante ni yaay aji kenn nga xam dangaa wéet ci sa nguur gi mal munaabi asiisin min ka yàlla nang ma defal sama mébét ci àndaaleeg sa tedde nga gu bàyyikoo ci yow yàlla lakkal tijaay bi ma lixtiira yaa samadi ñeel na la sama gi wéeru ci yow laa wéeru yow yàlla yaa may tànnal sama lépp yow mi ñépp jublu ci aajo bisran li jumlati man ahbabta yàlla yaa may tànnal sama mbégte ci mboolem li nga xam ni moom nga sopp yow yàlla ardayta yaa xaadirul maxsoola mundabian yow yàlla yaay ki nga xam ne yaa ma alagal mboolem koo xamante ni nii ku yées la yaa ma ko alagal ba mu jiñu ila siwaana laka tahmidu yàlla ba mu jëm ci feneen fudul ñun kon ñeel na la sunu ngërëm yow yàlla rasaxtani la jata yananta muqtadiran yow yàlla wërsëgal nga ma ci aj màkka gu leer nañi taxañal ma lépp ci lu gaaw a gaaw a gaaw yow yàlla mi aji dogal lu la neex mal jiwaari wa sawrin fiika yàlla defal nga ma tam ma mel ni ku dëkk ak yanant bi alayhi salaatu wasalaam defal nga ma mel ni ku koy ziyaar ci waxtu wu nekk antal muqaddim ni una wa xadam yow yàlla mi aji jiital na nga ma jiital fii ci àdduna ak ëllëg ca yombal xiyam ala kadirin min al axyaari yàlla ci kaw mboolem sa tànneef yi nga tànn ponkal yépp naa leen jiitu ca yombal xiyam antal muwaxira sabtali daawa ma daw yow yàlla mi nga xam yaay aji yeexal tam ko la neex maa ngi lay ñaan nag ma dindil samay noon ñu dem ba faw ilaa siwaana ma al xisyaani yàlla ñu jëm ci feneen fudul ñun àndaaleeg sa geccete sa gàcc gu ñuy am ñoom àdduna ak alaxira samay noon wa innaka la walajlihuna wa xadan yow yàlla mi aji nag jiitu di aji kenn di aji wéet ci lépp maa ngi lay ñaan nga defal ma fii ak ëllëg fi saabiqiina bi fadlil minka yàlla ma bokk ca way jiitu ña ci sa ngëneel gu jugee ci yow yàlla yaa xiru jalliya daarayni saaru tabin yow yàlla mi nga xam ni nag yaay aji jiitu waaye di aji tamit mujj ci lépp yow yàlla moomu laay wax ni la nag ma defal àdduna ak alaxira daraja wasabi umri ilal jannati yàlla yow yàlla mi jiital tey mujjee maa ngi lay ñaan nga defal ma daraja te nga sellal sama dund ba keroog biir aljanna yaa zaahirul suxni yal maamola murtadiyan yow yàlla mi aji feeñ ci lépp maa ngi lay ñaan na nga ma wërsëgal ci mboolem yi may mébét àndaaleeg ma di wéy gërëm anni wa asir bi al qur'aan yàlla ginnaaw boo xamee ni gërëm nga ma te na nga ma feeñalal sa alquran ji leeral ma ko yow yàlla yaa baatirul suxni yal asraar saminanin yow yàlla mi aji nëbbu lépp ni nga nekkee aju feeñ maa ngi lay ñaan nga wërsëgal ma say secret ma nekk boroomu kóolute wajal fuadi ya sarfa sikri yàlla ma nekk boroomu xéewal kon te nga defal ma sama xol bii na nekk nag dencukaayu sa tur wi ñuy tuddi alquran habibi malika ya walimu wasalati yow yàlla nag maa ngi lay ñaan ci sa ngëneel yow mi méngoo sama lépp na nga ma àggale ci sa ngëneel xaral baraya wa man walayta yàlla nga defal ma nag ngën gi mindéef mu nekk sama jokk waay jëm si ci yow yàlla sama borom way nakal mutaali suqida kaman yow yàlla mi nga xam yaay aji kawel ci lu la neex di aji kawe ci lépp maa ngi lay ñaan nga wommatal ma samay noonu ila
siwa xasdi durri dahra yàlla ñu jëm ci feneen fudul jubluma ànd ak seen lor giiru dund yow yàlla wasi wa malik waatix duna mafsadatin yow yàlla mi nga xam ni koo yaatalal mbiram mu yaatu maa ngi lay ñaan nga yaatalal ma sama mbir yow yàlla ci lu ànd ak benn lor wali tajib daawati yaa barru yàlla maa ngi lay ñaan tam nga wuyu ma ci sama ñaan ji ma lay ñaan yow mi aji baax yow yàlla alaya tubtamawta samba jumlatu nee na nag maa ngi ñaan yow yàlla nga nangu sama tuub ci mboolem samay bàkkaar nga effacel ma ko taarta kulli ya tawaabu yàlla sellal nga sama lépp yow yàlla mi wuyu jaam bala woo ci tuub anta lazi min idaal islaami muntaqimun yow yàlla mi nga xam ni noonu lislaam bi ëllëg yaay fayu ci ñoom walin taxamta bi ma lixtarta yàlla maa ngi lay ñaan nga fayul ma ca nang ko taamoo yow yàlla talafawu la si anni afawta bila yow yàlla mi jéllalee ko jéggal ci lu la neex maa ngi ñaan nga jéggal ma ibqaahi ay bin aday talkul yàlla mbooleem loo xam ne dese woon naa ko ci ay sikk ak ayib te nga jubal sama lépp yow yàlla yow yàlla yaay aji ñeewantal gi yërëmee ci sa jaam yëpp te jàkkaarloo nag sa yërmande wala tuwajihu lil ahda yàlla maa ngi lay ñaan yàlla bu ma dëgmal samay noon yow yàlla yaa malikal mulki lii wa saxta duna jawan yow yàlla mi nga xam ne yaay buuru buur ñi yaa ma yaatalan ci lu ànd ak benn jàqare nag fil mulki wal malakooti dara yàlla mulkook malakoot ñaari pays lañ yoo xam ni bële la sunu borom noote bële malaaka yi not ko ñaari yëpp tàggatal nga ma ko mu woyof lool ci man fu ma ci bëgg a dem sans problème giiru dund yow yàlla yasal jalaali wasal ikraami habli yama yow yàlla mi borom màgg tey borom teddange maa ngi lay ñaan nga may ma lixtarta dunya wa uxra minka yàlla la nga xam ni moom nga ma tànnal àdduna ak àllaaxira jóge ci yow yàlla xuduliya yaa muxsitil madloobu ay sungara yow yàlla mi nga xam ni nag yaay séddale di joxe mboolem li nga xam ni mooy li ñuy sàkku xillan wa iban ma ridwaani yàlla fu ñu ko fi gisee rek maa ngi lay ñaan kon nga sédd ma ci def ma nag may sab xarit di sab soppe àndaaleeg di am say ngërëm yaa jaamiuñ maliyal axraada murtaliyan yow yàlla mi aji boole maa ngi lay ñaan nga xam ne lu la neex nga boole ko sama diggante ak mboolem yi may xayma mi nga gaaral na nga ma defal may aji gërëm anni bi kawnika la fil jami yàlla may aji gërëm ci yow ngay aji gërëm ci man àndaaleeg sag nekk goo nekk di ma ñeel mboolem ci mbir yi andal xaniyu lazi la yantami xaradu yow yaay aji koomal ji nga xam ne yow yàlla déet ñu lay askanal nag ci dégg nga lenn loo xam tële nga ko ci wàllu xeetu gaaral maa ngi lay ñaan nga jox ma mboolem li ma aajowoo jëm si ci yow yàlla maa ngi ñaan nga woomalal ma yow yàlla mi aji woom ji ci lu dul sabab maa ngi ñaan nga nekkal ma ci sa ngëneel ba faw yow yàlla yow yàlla mi nga xam ne yaa ma may yow aji maye ji mboolem mébétu gaayu tedd ya fegal nga ma mboolem samay noon yow yàlla yow yàlla mi aji tere lu la neex tere nga lépp lu warul mu jëm si di ma dëgmal te dootuma dëgmal mukk lu ñaaw yow yàlla yaa ma defal loolu tere nga yow yàlla mi aji lor lu la neex tere nga ma lépp luy lore ba du jëm ci sama wàll fii ba àddunay tukki kon bu ma dëgmal mukk ay xeeti lor yu mu ci doon yow yàlla maa ngi lay ñaan yow yàlla yow mi nga xam yaa ma wommatal ci bépp mbir rek njariñ la nga xam ni mooy njariñ la cay teral yow yàlla mi aji jariñ nga xam ne yaa jariñ mboolem ñi am ak ngëm yàlla leeral nga yow yàlla mi aji leeral sama lépp te aji sellal sama lépp ba faw fegal nga ma lëndamaayu ya warul yépp ci mbir yi wala tooñje yépp ba dëgmalatuma yow yàlla nee na ko yow yàlla wommatal nga ma yow mi aji jubal tey aji gindi wommatal nga ma defal ma ak njub njubuk gaa ya nga xam ne nag ñoo gunge woon yanant bi ànd ak moom mii ku ñu tànn moom yanant bi alayhi salaatu wasalaam yow yàlla yaay aji fent ji yaay aji sos ji nga xamante ni feeñ na fent gi nga fent àdduna
yali bil ajri yàlla maa ngi lay ñaan nga wommatal ma ay xeeti fent yëpp àndaale sa yool yow yàlla li safi umri ya baaxi bi xayri riddan yow yàlla yàlla nga ma sellalal sama dund yow mi aji des ma àndaaleeg sa xéewal ak sa ngërëm wal numkini bi kitaabillahi yàlla maa ngi ñaan nga desalal ma comme ni nga desale alxuraanul karim mu fiy des na sama lépp des ci àdduna li xuta jumlata ma lixtarta min minnanin mu ne yow yàlla wommatal nga ma mboolem li nga ma tànnal ci xeeti xéewal wirasatan waari salam waati yàlla ma mel ni maay dono yi mboolem ñi donn ca way faatu ya yow yàlla defal nga ma ko anta rasidul asi xatxutali rasadan yow yàlla yaay aji jubal ji nga xamante ni yaa ma wommatal sa njub fi kulli sahin ma tafsiri yàlla ci bépp mbir àndaaleeg sa mbégte yow yàlla anta saboru la wajatali zamanan yow yàlla mi nga xam yaay aji muñaakoon ji nga xam ni jubale nga sak pay xasabta bima baw yàlla jubale nga sak pay jubale ak njëg koo xamante ni mooy njëgu mboolem li nga xam dañaloon nga ko ci nga xamante ni nii mooy yi ma jaayante woon ak yow yàlla subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin rabbil alamin